mbokk yi tey leen 9 février 2025 mu mel ni jëmm ji ngeen jàkkaar loolu muy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang doonoon xalifa maam Thierno Birahim Mbacké ndamal daaru moo wuy ju sunu borom ñu ngi koy ñaanal baax yàlla sunu borom yokk ay leeram yàlla sunu borom taaf na ci barkeem mu nekkoon jëmm ju baax mu nekkoon jëmm ku ko daan gis rek te xel dina dem ci murit saadix muy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang gis ngeen ko noonu 1933 ba 2025 ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom dolli ay leeram mu mel ni ñoo ngi waajal nag dëgmal lii di màggalu Daaru Muxti Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang moo defoon appel bi waaye tey yàlla sunu borom def na lu ko soob ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom dolli ko yërmande am mboolem ñàkk fa fekk ak ñàkk fay fekk ci barkeb Cheikhul Khadim mi xam te ni mooy wasilaam di wasilam mboole kuy murit yàggal fi nag caatam mi Serigne Khalil Mbacké yàlla sunu borom oyofal yan bi mbokk yi lii rek mooy àddina ñu dolliwaat di ñaaxaat bu baax taalibe yi ñu xalaataat bàyyiwaat xel ni àdduna daal lii rek la ñoon delluwaat di ñaanal bu baax xalifa Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang yàlla sunu borom dolli ay leeram mboole ña ko fa fekk ak ña ko fay fekk ñam fa fekk ak ña ko fay fekk ci barkeb maam Thierno Birahim ndamal daaru